أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya ibnu Malik tey nag ñu war a ñëw ci aqsaamul mubtada ndax durus yële jàll ñu ngi woon ci almaarif nag jàng nañ ci juróom-benn yi nga xam ne mooy aqsaamul maarifa waaye itam ak yi nga xam ne dañ ko cee dolli ay almudaaf ila ma sabaqa loolu itam dafa bokk ci almaarif te waykat ba tënki woon ko ci fa mudmarun aarifuha summa alalam wa su isharatin fa mawsulun mutim wa su adatin fa munadaina wa su idafatin biha tabayyana wa ma udifa liddamiri kalalam wallahu aarifu al asami wa atam waaye bu ñu ñëwee ci baabul mubtada ibnu Malik dafay wax ne zaydun sayd mubtadaun mooy mubtada wa aasirun aasir xabarun mooy xabar in qulta ndem wax nga zaydun sayd aasirun aji jéggal la aji dogal ngant la man ka nga xam ne i'tasar jéggalu na ibnu Malik daa bëgg a wax ne foofu bépp jumla boo xamante ne bi bépp ismu boo xamante ne bi moo nekk ci njëlbeenug jumla kooku la ñuy jàpp ne mooy mubtada xaaj bi nga xam ne mooy mottali maanaami kooku la ñuy jàpp ne moom mooy xabar loolu moo tax mu misaale ko ne zaydu mi nga xam ne moo nekk ci njëlbeenug jumla ji mooy mubtada te nekk ismu aasirun mi nga xam ne fi la wax ji daanoo kooku mooy xabar man ka nga xam ne i'tasar jéggul na man di maf'ul bihi ci aasir ndax dafay ismu faa'il man mawsul la kon aasir gi nga xam ne ismu faa'il la day am maf'ul bihi waaye i'tasar nekk fi'lu maadin nabbu huwa mooy faa'ilam wa jumlatu i'tasar silatul mawsul la ma'a laha min al i'rab waaye damir bi nga xam ne mooy dellu ci mawsul mi te mooy huwa kooku mooy aayid bi kon foofu leer na ne ismu bi nga xam ne moo nekk ci njëlbeenu jumla mooy mubtada lay xaaj ba koy mottali ngir maanaam mat kooku mooy xabar léegi nag foofu te njàngoon lépp loo gis mu rafa wala mu nasab wala mu jësam wala mu jar am na lu ko nasab mbaa mu jar ko mbaa mu jësam ko ba nga jàng i'raab sax dañ laa wax ne al i'raab huwa atharun yuhdithuhu al aamil fa yakunu fi aaxiri al kalima marfuu'an aw mansuuban aw majruuran hasaba ma yaqtadihi zaalika al aamil loolu lañ la waxoon nga ne kon zaydun mi mubtada lu ko rafa ñu ne la al aamil nawaani aamilun lafzi wa aamilun maanawi boo nee qaama zaydun dañuy xam ne zaydun li ko rafa mooy fi'al waaye boo nee zaydun mubtada la li ko rafa mooy al ibtidaa kon aamil bi nga xam ne moo rafa zaydun mooy al ibtidaa al aamil allati rafaa zaydun huwa al ibtidaa waaye li rafa xabar mooy mubtada ndax ci kanam yaakaar naa da nga jàng bayit bu ma lay waxee ne wa rafa'u mubtada'un bil ibtidaa kasaaka rafu xabarin bil mubtada loolu insha allahu danañ ko jàng ca kanam waaye ibnu Malik waxaat ne wa awwalun mubtada am nañu koy wax fa awwalun waaye bu la neexee nga ne wa awwalun mubtada wa zaani faa'ilun faa'il la axnaa joj doyloona walis xabar fii naxwi qawlika comme fii naxwi qawlika comme lu mel ni sa wax ji ne azaarin ndax aji rañaan la zaanin ñi la ñaar foofu ibnu Malik dafay teqale ne aqsaamul mubtada dafa nekk ñaar mubtada boo xam ne dafay am xabar ak mubtada boo xam ne dafay am faa'il sadda masadal xabar mubtada boo xam ne dafay am faa'il sadda masadal xabar nag mubtada boobu dafay nekk wasf te buñ ne wasf mooy ismu faa'il wala mu nekk ismu maf'ul waaye itam istifhaam da koy jiitu wala nafi jiitu ko foofu nag danañu permettre ñu dugg ci waane ne foofu arab yi dañ ko wutal solution ndax lu tax dafa am sew-sew bu ci nekk yow la nga jàngoon ci baabul mubtada mooy da nga ne mubtada moom daa war a am xabar
ñu ne ñu ne waaw ñu jàngal la ci ismu faa'il te ismu maf'ul xam nga ñoom ñaar bokkuñu buntu ismu faa'il buntu boppam la ismu maf'ul buntu boppam la waaye mubtada ak xabar seen buntu bopp la waaye ñu jàngoon la ci buntu ismu faa'il ak ismu maf'ul ne la ismu faa'il day am faa'il waaye ismu maf'ul itam day am naa'ibul faa'il nga ne waaw bu nekkee mubtada nag foofu lënt na ci sama bopp de ñu ne déedéet ku ci ne danañ ko lijjanti danañ lijjanti ismu faa'il boo xam ne day am xabar muy mubtada ak xabar waaye danañ lijjanti ismu faa'il buy am faa'il loolu tax ñu wutal ko ay sart ñu ne léegi ismu faa'il daal daa war a am sart nag pour mu mën a am naa'ibu faa'il mu mën a am faa'il waaye ismu maf'ul daa war a am sart pour mu mën a am naa'ibu faa'il yooyu ay sew sew la yoo xam ne arab yi ñoo ko turwe ñu ne waaw ismu faa'il boo xamante ne bii daa war a am faa'il saddama saddal xabar kooku dañ cee sart istifham jiitu ko wala naf yu jiitu ko ñu ne bu ko naf yu jiitu la istifham jiitu ko nag su boobaa foofu dañuy jàpp ne mubtada xabar fa am waaye fi'al ak faa'il amu fa ndax ismu faa'il at fi'al la yor ismu maf'ul at fi'al al mabni lil majhul la yor kon solution boobu lañ ko wutal moo tax boo nee fii azarin ñu ne la woon ismu bi daa war a nekk mubtada nga ne ah kay nekk na ko ñu ne la waaye bu nekkee mubtada daa war a am xabar waaye nag bu fàtte ne ismu faa'il daa waroon am faa'il nga ne waaye istifham gii nag mooy sart bi koy may mu nekk faa'il saddama saddal xabar léegi nekkatul xabar sart nañ ci ismu faa'il booba nag kon zanin gii itam day nekk tasniya wala mu nekk jamo bu ko nekkul nag danañ ci ñëw ca kanam insha allah kon bu la neexoon nga ne ma zarin zanin wala nga ne maa xaa'imu zaydaani wala nga ne ak xaa'imu zaydaani ak xaa'imu zaydaani mooy ndax ñaari saydi taxaw na wala nga nafi ko maa xaa'imu zaydaani ñoom ñaar yëpp mën naa daga mooy xanaa kulli xaal na nekk nafi wala mu nekk istifham loolu tax mu ne la kon wa qis na nga xiyaas an nafyu ka istifham mel ne istifham ñoo yem ci ñoom ñaar waaye nag waqad yajuusu amaana mu dagan naxu lu mel ni ki sa wax ji ne faa'isun aji taxale la ulul rasadi borom jub ga aji nangam foo ko dégg rek ismu faa'il lay doon wala ismu maf'ul wala ku ñu nangam léegi boo ne ismu faa'il la muy faa'isun fii sart bi mataliwu ko nga bëgg a wax ne mooy mubtada ulu rasi nekk faa'il saddama saddal xabar loola da nga yàq sart ba te su boobaa solution yi arab bi wutoon da nga ko yàq loolu moo tax li ëpp ci arab yi loolu nanguwuñ ko da nga naan faa'isun moom day daal nekk xabar ulu rasi nekk mubtada lu tax mooy naf yu da koo jiitu istifham jiitu ko kon su boobaa mënti nekk mubtada ndax wasf pour mu mën a nekk mubtada il faut istifham jiitu ko wala naf yu jiitu ko loolu mooy mën a tax itam mu am faa'il saddama saddal xabar waaye bu ko nekkut foofu mubtada xabar a fay am mais fi'al ak faa'il du fa am ci misaalum ismu faa'il atteb fi'al la yor ismu maf'ul atteb fi'al mabni lil majhul la yor loolu laa jubla wax kon ñu daaneel audio boobu te ñëw ci sarxu bi incha allah kon ñu ñëw ci sarxu bi kon bu ñu la doon taarifal mubtada da ngay wax ne mubtada mooy al ismu al mujarrad min al awaamil lafziya gayru saa'ida muxbaran anhu aw wasfan raafi'an li mustaxna anhu mubtada daal bu ñu ko waxee mooy ismu boo xam ne dafa mucc ci awaamil lafziya xam nga dañ laa waxoon ne aamil ñaar la maanawi ak lafzi léegi buñ nee mubtada lu ko rafa ñu ne ibtidaa kon mucc na ci aamil bu ko nasab mucc na ci aamil bu ko jar boo ne inna zaydan dootu nekkati mubtada boo nee bi zaydin su boobaa itam jaaroo majruur moo ko jar su boobaa dootu ko nekkati dootu nekkati mubtada bu ñu rafa kon li ko rafa mooy al ibtidaa léegi foofu niñ koy gën a misaale mooy masalan bu doon ci fi'lu mudaari nga ne yashabu Muhammad ñu ne Muhammad lu ko rafaa ñu ne yashabu ñu ne waaw yashabu moom lu ko rafaa ñu ne at-tajarrud min an-naasib wal jaasim kon mucc ci aamil bu koy nasab ak aamil bu koy jasam loolu moo tax mu rafaa te loolu maanaa la xam nga ndax boo ne woon lan yashaba mu nasab
boo ne woon lam yazhab mu jasam kon loolu moo ko waral kon ci bi i'tibaar dañuy wax ne mubtada ñaar la mubtada boo xam ne am na xabar comme lu mel ni que zaydun aasirun ak zaydun mujtahidun wala nga ne at-taalibu mujtahidun wala nga albaabu maftuhun yooyu yëpp mubtada xabar la wala mubtada lahu faa'il sadda ma sadda al-xabar comme lu mel ni que asaari zaanin wala aqaa'imu zaydaani wala amadrubun zaydaani wala amadrubun antuma loolu itam su boobaa dañuy jàpp ne mubtada boo xam ne dafa am faa'il sadda ma sadda al-xabar wala mu am mubtada boo xam ne dafa am naa'ibul faa'il sadda ma sadda al-xabar kon boo ne xaa'imun zaydaani su boobaa xaa'imun day nekk mubtada hamza lil istifham xaa'imun nekk mubtada zaydaani nekk faa'il sadda ma sadda al-xabar comme noonu la ko misaal rek ci azaari zaanin waaye dañ ciy sart nag comme lañ la waxoon ci ginnaaw mooy mubtada ba nekk mufrad faa'il sadda ma sadda al-xabar nekk musanna wala mu nekk jam bu nekkee mufrad danañ ci ñëw insha allah kon azaari saanin alhamza lil istifham saarin mubtada zaanin faa'il sadda ma saddal xabar ndax dafa nekk musanna waaye dafa nekk ismu isaara faa'il sadda ma saddal xabar lay nekk bu la neexoon sax nga ne maa saarin saanin wala maa xaayimu saydaani kon loolu la jubloo wax fee rek waxis nafyu ak istifham ñoom ñaar ñoo ci insha allah kon ñu daaneel audio boobu te ñëw ci sart yi léegi nag jàppal ne sart yi tax mubtada mi nga xam ne day am faa'il sadda ma saddal xabar sart yi tax mu mën koo nekk moom lañ lay wax ba njëkk mooy an yakuna mubtada wasfan ismu faa'il la de dañ ko xame woon mooy faa'il moom ismu maf'uul la dañ ko xame woon mooy ismu maf'uul mu am naay bu faa'il waaye mubtada la de lañ ko xame woon mooy mu am xabar mubtada la de lañ ko xame woon mooy mu am xabar arab yi dugg ci seenum néeg waxtaan trouver solution ñu léegi d'accord ismu faa'il lañ ko xame woon mooy mu am faa'il sadda ma sadda xabar ñu am mu am faa'il ñu ne waaw mubtada lañ ko xame woon mu am xabar ñu ne waaw mu ne léegi garaw waaye nag ismu faa'il ak ismu maf'uul dañuy am sart de ñu ne kon muñ xëttee sart ya nag ñu ne dootu ko nekkati kon matale sart ya mooy tax léegi am nañ faa'il xëtt sart ya nag buñ ko doonee ñu ne d'accord léegi mubtada xabar fay am su boobaa coow du am ndax buñ ne arab yi lan moo tax ismu faa'il ak ismu maf'uul nekk ay mubtada te amuñ xabar ñu ne ah kay xanaa bu fekkee istifham da ko jiitu wala naf yu jiitu ko ngay wax waaye bu ko istifham jiitu naf yu jiitu kay ku ne xam na ne xabar lay am ñu ne ñu ñëwaat neen waaw lan moo tax ngeen ne ismu faa'il ak ismu maf'uul war di jëf-jëf fi'al kee di jëf-jëfi ismu fi'al moom li majhuul ba pare amuñu faa'il kee amul na ay faa'il lan moo ko waral ñu ne xanaa boobu istifham da ko jiitu wala naf yi jiitu ko waaye istifham koy bu ko jiitu wala naf yi jiitu ko ku nekk dana xam ne danañ am faa'il sadda ma saddal xabar dana am faa'il kayit dana am naa'ibu faa'il ñu ne d'accord bu dee loolu de moom kon problème amul kon nga xam ne boo ne woon am madrubun zaydaani kon bu boobaa zaydaani faa'il sadda ma saddal xabar la ñu ne waaw moom la kay kon sart boobu moom moo ko waral léegi ba ci njëkk kon moom mu nekk wasfu te wasfu bu ñu ko waxee mooy ismu faa'il wala ismu maf'uul wala ismu tafdil ñaareel mooy an ya'tamida al wasfu ala istifhaamin aw nafyi wasfu bi itam dañuy sart istifhaam jiitu ko wala nafyi comme li ñu la waxoon léegi
sart boobu nag mashabul basari yi ak li ëpp ci arab yi ci lañ ànd xëy na waa kuufi yu ne ñoom loolu d'accorduñ ci bu ñetteel mooy an yakuna marfuahu isman zahiran aw damiran munfasilan li ko rafaa na nekk ismu zahir wala mu nekk damir munfasil ñeenteel mooy an yettimal kalaam bi marfuu yi wax ji it day mat ci li mu rafaa nga xam du jéggi wax ji bu ko jéggee itam leneen lay doon yooyu yëpp ay solution la rek kon wa tataxaqaqu hadihi surut fi l amsila al atiya fii daal mooy fi nga xam ne boo gisee amsila yi sart yi fii lay matalee comme nga ne aqaimu zaydaani léegi nag boo ne aqaimun zaydaani xam nga foofu matale na sart bi sart bu njëkk moom mat na istifham jiitu ko istifham jiit na ko wala nga ne maa qaimun az-zaydaani foofu itam sart yi matale na ndax naf yi jiitu na ko wala nga ne aqaimun antuma matale na sart mooy tax ndax dem bi kon fii gis nga ne liñ doon wax ci sartu awal ak sartu saani ak sartu raabi yooyu yëpp mat na lu tax mu mat mooy an yakuna mubtada wasfan mubtada wasf la benn an yasbiqu istifham nafyu istifham jiitu na ko wala fee nafyu jiitu na ko ñaar la mu rafaan nekk ismu saahir az-zaydaani ismu saahir la wala mu nekk damir munfasil antuma damir munfasil la kon foofu boo xoolee da nga xam ne matal na sart yëpp an yettimal kalaam bi marfuu yi kon jéggiwut az-zaydaani foofu waaye jéggiwut antuma kon yam na ci li mu rafaa kon su boobaa sart yamat na ñu ne waaw bu sart yematul nag audio bii di ñëw moo leen koy bu sart yi matalewut loolu maanaam benn sart bu manqué rek du valable waxuñu la mu mataleen doo ñëpp de benn rek bu ca manqué du valable léegi bu njëkk ba mu ne isaa lam yatahaqqaq sartul awal fala yakun ma batal mubtada fa'ilan sart bu njëkk bi la ci waxoon na nekk wasf kon boo ne azaydun doonte istifham jiitu na ko waaye daa nekkul wasf moo tax foofu du nekk mubtada du nekk mubtada boo xamante ne bii day am fa'il saddama saddal xabar su boobaa zaydun day nekk mubtada qaa'imun nekk xabar rek mu jeex waaye du am fa'il lu tax li anna al mubtada laysa wasfan bu dee sartub saani itam wa izaa lam yatahaqqaq sartu saani kasaalika fala yakunu al wasfu mubtada inda al basariyin lu mel ne nga ne qaa'imu zaydaani foofu luñ la waxoon an yaxtamid al wasfu ala nafyin aw istifham foofu gis nañ ne wasf la waaye dafa sukkandikuut ci istifham sukkandikuut ci nafyu kon su boobaa itam nañ jàpp ne du nekk mubtada boo xam ne am faa'il saddama sal xabar foofu dañuy jàpp ne qaa'imun xabar la az-zaydaani nekk mubtada lu tax lam yaxtamid ala istifham aw nafyu bu dee sartu saalis sartu saalis bi dañ la woon lam rafaa na nekk ismu saahir wala mu nekk damir munfasil boo ne woon maa zaydun qaa'imun waaye teg ci wala qaa'idun foofu da ngay gis ne fa qaa'idun xabar la walaysa mubtada qaa'idun day nekk xabar waaye du mubtada lu tax du nekk mubtada mooy damir bi nga xam damir mustatir waxuñ la woon doy loona nekk xabar nekk faa'il saddama saddal xabar ndax dañ laa waxoon ne ismu saahir wala damir munfasil waaye damir mustatir mun boolewuñ ko kon qaa'idun la mu rafaa mooy huwa te huwa googu damir mustatir la te lam yuxni anil xabar li annahu laysa bi munfasil te li ñu sartoon mooy an yakun marfu ismu zahiran aw damiran munfasilan kon rafaawul ismu zahir rafaawul damir munfasil kon su boobaa dañu jàpp ne qaa'idun googu xabar la wa laysa mubtada léegi nag sartu bi ci mujj mooy an yatimal kalaam bi marfu'ihi li koy xëtt mooy nga wax ne aqaa'imun abawaahu zaydun xam nga boo ne aqaa'imun abawaahu zaydun aqaa'imun wasfu la istifhaam jiitu na ko waaye nag yëmut ci abawaahu rek wax ji daa matul foofu ndax zaydun moo tax kon su boobaa lu ñuy jàpp mooy zaydun mubtada muaxar la
su ko defee qaa'imun nekk xabar abwaahu nekk faa'il bi qaa'im ndax ismu faa'il day am faa'il kon su boobaa zaydun mubtada la qaa'imun nekk xabaram abwaahu nekk faa'il ci qaa'im nga xam ne su boobaa te xam nga boo nee qaa'im wax abwaahu zaydun day mel ne damir bi day am problème waaye kon bu dee zaydun mubtada mu axar la kon abwaahu zaydun day daal di leer insha allah kon لأن الكلام لا يتم بمرفوعه الفاعل فالمعنى لا يتم إذا قلت قائم أبواه دمت لأن ضمير لا بد له من عائد ولا عائد هنا تصبوا بعد ضمير بفاو مو أم فم دلو تصوني أبواه دو أم فين فم دلو kon loolu moo tax matalewut sartu yooyu kon foofu daal ci tënk mooy buntu al mubtada te mooy aqsaamul mubtada boo xam ne am na xabar wala mubtada boo xam ne lahu faa'il sadda masad al xabar kon ñu ngi jéglu bu baax ci guddal gi xëy na bëggoon a gën a leeral rek lañ ci jublu ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh